dana yooxu goo xamante ne nii lu dul doomu aadama dana ko dégg ci bu leen ma ci dugal bu leen ma dugal ci pax mi te ñi la ŋàbb moom bala ñoo tàggoo yow dañu laa dugal ci pax mi ndax moom dugal la ci pax mi rek a leen arrangé pexe mi ñëpp d'accord mooy dugal la ci pax mi boo ko defee nag yow yooxu gi nga yooxu naan bu leen ma ci dugal nit da ko du dégg moo tax nit moom du ko dégg waaye lu dul doomu aadama rek dana ko dégg te boobaa bàmmeel moo lay wax boppam denn dana la wax ni la këru wéetaay la kër la goo xam ne kenn du la ci wettali kenn kër gu lëndëm la benn bunt la am te boo duggee ñu sakk ko benn bunt képp la mooy bi ngay jaare te booy dugg ñu koy sakk kon da nga xam ni këru lëndëm la këru tàngoor la itam ndax amul ventilateur amul dara wantaay néewu fa dara nekku kër la itam goo xamante ni bagage yu bare nga ci ay saxa nga ca yoo xamante ni yàpp nit képp la ñuy dunde ay jiit jànkalaar nga ci yoo xamante ni dañuy mëq suuf ba ñuul kuk ñu nga fa ay jaana nga fa yoo xamante ni la ñu am ci ay bopp dana ëpp téeméer yow jaan di nga xam benn bopp la yor yooyu ña fa nekk la ñuy am ci ay bopp ëpp na téeméer ay malaaka nga fa yoo xamante ni nii malaaka yi seen bopp dañ leen a ragal ndax seen melokaan yooyu yëpp dafay dem te du caagi ni ab jullit la rek nga bëgg a sukkandiku ci lu ma leen gis am na fa malaaka mu ñuy wax rawman dana julli dana dóor kuy woor di natt asaka dem Màkka ba pare di wax baatu seede yi boole ko di julli boo demee ci silkul jawahir sëñ Tuubaa ngi ci nettali mais am na koo xam ne ba ko rawman dóoree cër yi daa tàggali ko bi mu ko xëtee cër yi daa tàggali ko kooku ni ko li tax nga may dóor man maa ngi doon julli di woor di natt asaka lu baax lu ne mën koy def mu ni ko nu may def ba duma la dóor ndax da nga daan saw mi du fer nga bàyyi ko si biir tuba ji loola moo tax mu duma la yóbbaale sobee sa surtout nit ñi nga xam ne fi mu doon amatuñ temps tuuti la ñuy taxaw ci sawukaay daal taxañ dugal ci biir mooy ñu seen yoon bu dee jigéen ñi tuuti ñu bari am na ñoo xam ne sax far moom fa tabarakallah yooyu mu taxeeb du may bàmmeel rek lay indi malaaka moom mii ci biir kooku looloo tax mu dóor boo demee ci seen kul jawahir sëñ Tuubaa ko foofu yooyu yëpp dafa bëgg rek yu sew sewaan yooyu yi ngay xeeb nga farlu ci di ko settantal benn par benn ndax ay jafe-jafe rek la indi yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax nga gis ni adduna ci nii mu demee nga xam ne daanaka ci yées la bokk mooy wax loo xamul ak jëw nit tudd nit fu mu nekkut te tudde woo ko lu rafet ak rambaaji ak fen ak wor ak lekk yi fi jàmbur ak jaxase ay nit yooyu day xeet yoo xamante ni nii ak añaan benn bu ci nekk day yóbbu nit sawar nit yàlla rolam mooy jéem a faj jàngoro yooyu te buñ doon xool jàngoro yooyu moo daj këpp àdduna bi fi mu doon nii bu dee hôpital yi liñ mën a faj mooy si saayir la ñuy faj boo demee dañu la fee dañuy faje bëñ dentiste yaa nga fële ñuy faj nopp nga fële ñuy faj bopp ñii nit ni mu bare waaye ni mu bare ay organes yu nekk ci biir noonu la bare ay spécialiste lenn lu ca gaar ñoom mën nañ caa taxaw ba loola ñoo ne waaye bu fekkente ni jàngoro yii nag la moom nit yàlla moo koy faj jàngoro yee moom du la yóbbu sawara nopp buy metteeg tànk buy metteeg bët yooyu mën laa yóbbu sawara waaye mën naa naqaril sa dund waaye fen moom bu dëkkut borom sël na mbeddum sawara te wëññi ko jëw bu dëkkut borom sol na mbeddum sawara bu wëññi ko wut lekk yi fi jàmbur ndax yooyu ay àq la yoo xamante ne ni ëllëg loolu moo nu fa yàggal ca jataay te yooyu la nit ñi gën a woyefal loolu la nit ñi jàpp ni du dara jëw fi mu doon ni lu yomb la ndax léeg-léeg nga toog ci place yow sax doo jëw waaye dañuy jëw séeréer la nga dëggal waaw waaye day wax loo xam ne xamu ci dara bu waxee pare nga ni ko ah moom kay dugal na la ci biir wala mu wax nga yëngal sa bopp mu kon ne di wax rek yéen a ko ànd te benn jëw moo gën a foor fanweeri njaaloo fanweeri yoon yoo njaaloo benn jëw ko gën a foor fanweeri yoon yoo sëy ak jigéen joo tëkkul mbaa nga sëy ci ab góor gu la tëkkul benn jëw ko ëpp doole waaye da nga gis ni mu yombe
wax lu du dëgg, sos, commentaire loo xam ne sa yoon nekku ci. yooyu yëpp da ngay gis ni ay jafe-jafe la yoo xamante ne ni bu ëllëgee te tribunal ba loolu la suñu borom di lijjanti. yàlla tooñ gi nga ko tooñ man naam du am problème ndax xafuurun rahim la, suñu borom ab jéggalaa kon la, ku bari yërmande la. am na ci bàkkaar yoo xam ne mën ngaa tëdd di nelaw sax yàlla jéggal la, waaye li nga xam ne daa dox suñu diggante loolu yàlla da cee maanu. yooyu la ñuy lijjanti ca pénc ma. moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ni bu leen lakk seen dàgg, bu leen ko wala yàlla. sëñ Masamba Diop Sam la ko doon wax ni ko bu leen lakk seen dàgg, bu leen ko wala yàlla. sëñ Masamba Diop ni luy lakk sa dàgg, mu ni ko jëw ab yéefar. ab yéefar nga di ko jëw mais mooy lakk sa dàgg, ndax dañuy jël lu bonam jox la, yaa ngi doon dajale lu baax, léegi dañuy jël lu bon lam am dugal ko ci li nga am. mu ni jëw wala yàlla sa dàgg, mu ni jëw ab jullit. saa yoo jëwee ab jullit jël nañ sa lu baax jox ko, maam li nga doon korkoree tas néew ci lu baax di ko dajale ca la ñuy tibb jox ko. sëñ Masamba Diop Sam ne ko mbaa du jëw kon noonu la tare. Sëñ Tuubaa ni ko musal jàkkaarloo ba musee jàkkaarloo ba xam ni jëw tar na. boo musee jàkkaarloo ki nga doon waxal ni ko man nii man la nangam ak nangam, la ciy juddoo moo lay xamal ni la jëw baaxul. ndax fitna dañuy juddoo joo xam ne boo wutul bañam gaa wax moo koy gën. waaye da ngay gis ni nit ñi dugg nañ ci mbedd moo xamante ne nii bu nu wëññu ko wut man nañoo dem ëllëg ak loxoy kese, maanaam loxo dana dem gémmiñ te du yóbbaale tit. nit ñi nag seytaane day mbër moo xamante ne ni daa am doole, yàllaa ko kàttanal te muy yàq-yàq gu efficace goo xamante ne ni nit du ko gaaw a xam. waaye li wér te wóor mooy bari na ñu tëdd ci biir bàmmeel ñoo xam ne buñ jël siwaatoon nañ dundewoon ba faatu duñ ko dundewaat, ndax dañuy dem fekk ne lañ leen doon wax lépp ay caaxaan la, dara du ci dëgg te del siwaat mën tam. loolee nag ngir bañ mu dal moo tax ñu war a tënk suñu bopp ci yoon wi nu xàllaloon, mooy li yàlla yónni woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko neel jullit ñi nañ dunde nii. loolu ku ko fi bàyyiwut boo ëllëgee boo demee da nga am jàmm, waaye képp ku ko fi bàyyi te yaakaar jàmm nax nga sa bopp. moo tax Sëñ Tuubaa wax ni tallaahi laysa yanfau sax xada xinda xululi ramsihi xayru huda. giñ naa ci yàlla, tallaahi la wax, tallaahi giñ naa ci yàlla bi du jariñ nit ki mukk buñ ko tegee ci kuusu bàmmeel lu dul ak jub du ko fa jariñ. jub rek, te jub mooy taxaw ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy dundu lislaam. loolu dong moo di jub. waaye da ngay gis ni seytaane day mbër moo xamante ne nii bari na lu dugal ci bopp nit ñi bañ gëm ko te dara du ca dëgg. benn mooy dañ naan Sëñ Tuubaa nee na sunu àjjana aju ko ci sunu jaamu yàlla. loolu lañ ñu wax, ñu bare bari ci ñun loolu lañ gëm. fi mu toll nii boo gisee ñu bare bari di doxe maa tey mooy loolu lañ gëm nañ ni àjjana moom mën nañ caa dem te duñ def dara ndax Sëñ Tuubaa mi ñuy tuddoo. Sëñ Tuubaa nag dañuy rajaa'u jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati. Sëñ Tuubaa nee na képp ku yaakaar àjjana te nangoo jaamu yàlla, Sëñ Tuubaa nee na waru nga mooy doo ci dugg. ndax nag mbind mi la ñuy jàpp wala nettali yi la ñuy jàpp. man de mbind mi la jàpp ba keroog mooy gis lu ko dindi. waaye nit ñi moom mbind mi nettali yi la ñuy jàpp. mooy genn góor bu baax nee na benn bis ci njaareem yoo xam ne teguwut fenn. li wér te wóor mooy sëñ bi la bind. sëñ bi waxaat na ni faneen foo xam ne ni safiha mooy dof na. dañu képp ku yaakaar àjjana te nu koo jaamu yàlla, Sëñ Tuubaa nee na ab dof nga. lu tax mooy àjjana benn buur la am te ku ko jaamuwut doo ci dugg. àjjana yàllaa ko moom te ku ko jaamuwut doo ci dugg. loolu la sëriñ bi wax te moom la bind. waaye da ngay gis ñoo xamante ne ni liñ leen gëmloo mooy seen àjjana moom sëñ bi aju ko ci seenu jaamu yàlla, te sëñ bi nu ànd ak moom ngir jaamu yàlla. yow nga lànk bañ a jaamu yàlla na ci sa bopp. beneen bi ci des ñu ni sëñ bi nee na sunu teraanga aju ko ci sunu coono. koo fi gis mu tedd te sonnul wala bopp keneen ku ñem